pour wax leen ni wattandiku le sidna Ali waxante woon ak alxasanul basri ndax sidna Ali dafa xëy wër jàkk yépp ca Bagdad génne ña fa nekk ñépp ba agsi ci jàkk ji alxasanul basri nekk nee na bi mu janoo kanamam mel na ni am na lu ko ni kii de bu ko laal te booba Ali mooy amirul muminin mu ñëw nuyu alxasanul basri nuyu bu jëkk ni ko dama gat bëgg nga gàgganti ma mu ni ko gat bi lan la mu ni ko dama bëgg a xam luy defar diine alxasanul basri ni ko wattandiku mu ni ko yow de bul noppeeti waaw mu ni ko luy defar diine mu ni ko wattandiku wattandiku looloo tax mag ñépp gis nga ni ñu toxawoon Madina si na Ali yu dem Iraq Bilal dem Sham ñoom ñépp ñu tasaaroo dem seen yoon Bilal waatoon na ni comme yonent ba ngi ci biir suuf dootul dem Madina dootul ree yi ñaar la waxoon moo tax keroog bañ ko gisee mu ree ñépp jaaxle ca Cham mooy li ngeen tuddee Damas ba mu ree ñu ko wër ñépp jaaxle waaw ñu ni ko lu xew ñu ni ko lu xew mu ne gadan yakunu liqa insha allah مع الرسول ومع الأصحاب تقلك سلفات يعني كل يرى من يقلك لا يدجك يونتي ak ñama nekkaloon ëllëg ci ëllëg si la gaañ waaw pour wax la ni wattandiku moom rekk moo mën a téye diine waaw ñàkk wattandiku baaxul ñàkk wattandiku baaxul te bokk na ci ñi ma gën a naw
ci génération boobu muy alxasanul basri Muhammad sëtu Ali ibnu Abi Talib de xale bu tuuti nekk ak morom yi waaw nekk ak morom yi ñu ne waaw lu tax moom kenn laalu ko te jàkk yépp vidé nañ leen Muhammad surtout Seydi Ali ibn Abi Talib di waxanteeg morom yi fukki at rek la ñu am ñii juróom-ñetti at la ñu am mu ni leen parce que mooy alxasanul basri ñu ni ko kuy alxasanul basri mu ni leen ذاك الرجل الذي يشبه كلامه كلام الأنبياء من لين موي góor gi nga xam ni bu àddoo ngeen defe ni ci yonent yi la bokk moo tax kenn du leen kafe waaw muy dox ba nëgë ni